dal ndax ak jaamu yàlla la kon xol bi la ñuy defar xol nag la koy tilimal mooy bàkkaar bàkkaar yooyu moom la ñuy tuub ba mu laab bi laabaat ba nga xam ne dana mën a dékku jaamu yàlla gi nga xam ne mooy koor nekk jaamu yàlla ci bakkan borom bi tabaaraka wa taala ne yéen ñëpp leen dellu ci yàlla wa tuubu ilallahi jamii'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihuun yéen ñëpp leen dellu ci yàlla gëm yàlla ndax ngeen taxe suñu borom tabaaraka wa taala dellu waxal ne wa man lam yatub ulaa'ika humu zaalimuun nee na ku tuubul na nga xam ne yow tooñkat yi ci nga bokk moo tax imaam Ibnu Qayyim rahimahullah suñu borom dafa la jaale ñaar tuubkat ak tooñkat taa'ib wa zaalim nee na kooku tuubul mi ngi ko turu tooñkat ndax kenn gën koo rëy ak tooñ ndax réere yàlla def ay bakkaar ba noppi tuubut waaye réere boppam itam ayib yi nekk ci moom ak sikk yi nekk ci moom ba noppi tuubut kon kooku tooñkat la boo xam ne tooñ na boppam rëy bu rëy bokki jullit yi weeru koor dafa mel ne seetlukaay la li nga xamee ne waay léeg-léeg bu ko defar ko entretien ñu wiide ko sensé yil baag sensé carburant ba raxas ko weeru koor dafa mel ne noonu la station boo xam ne buñ ci yegsee bu day mel ne defaraat entretien ci seen ngëm yàlla mboolem xeeti jaamu yàlla yëpp dañ koy seetaat ci def entretien lépp lay xool kon koor ñëwee dañuy xoolaat sa julleeg sa jàng alquran ak sa naafila sa sori mooy yàlla ndax suñ demee ba tàggat la ci nga mën a bàyyi bagan yi bu boobaa kon fa jógee bàyyi yu xaraam yi dana war a def ci yow lool moo tax sabab yi waral yàlla yëpp mi ngi ci biir koor moo tax borom bi ne la allakum tattaqun li tax mu woo leen ngeen ragal yàlla kon koor mën a maye ak ragal yàlla su nekkul woon borom du ko wax kon koor lépp maye ak ragal yàlla rek daje na ci biir koor moo tax ko nit ki mu deng ci waajal boppam setal ko ci loo xam ne ay sikk la yoo xam ne nekkoon na ci moom ci biir weer ak yàlla ci biir at mi loolu moo tax Jaabir radiyallahu anhuma nee na boo wooree na sa dégg woor na sa gis woor na saw làmmiñ woor ci wax lu dëgg ak lu xaraam na nga bàyyi lor donte sax ki nga liggéeyloo sax ko lor bu ko wax ne ju metti la foofu ma la def ko def na nga ànd ak wegeel na nga àndal dal bi nga wooree na wuuteeg yeneen ci des nee na bul def yi nga wóorul kenn du ko xàmme ak bis yi nga woor Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li muy jëlee ci boromam suñu borom nee na doomu aadama mboolem yëpp moo ko moom lu dul koor nee na koor moom maa ko moom ndax koor moom kenn mënta gis kenn mënta boole keneen yàlla rek ko moom moo tax mu ne man maa koy fay nee na koor la maanaam lu mën a dox sa diggante safara la moo tax mu ne kenn ci wooree bu mu wërënt bu mu def ay caaxaan bu mu bari coow même bu nit ñëwee ŋaññi ko dugal ci xuloo wala bëgg ko xeex na ko wax ne man damaa woor kon ku woor lam sañoon sañatu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne giñ naa yàlla mi nga xam ne bakkan mi ci loxoom soppiku bi gimiñu ku woor bi soppiku xet googee moo gën a tey borom tabaaraka wa taala xetu mis mooy parfum bi gën a neex parfum yi mu ne ki woor am na ñaari mbégte bu dogee dana bég waaye bis bu dajeeg borom tabaaraka wa taala nag ci lay gën a bég koor ci koor bu xaar yu ne jëlee ci Abi Hurayra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku mën a bàyyi neen wala jëfi neen ay caaxaan suñu borom soxla nga bàyyi sa naan kon koor yëmul xiif ak mar waaye cër yëpp dañuy woor as-sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufaddal shahr koor mooy cër yëpp dañuy woor ci lépp loo xam ne mën a andi njuumte la wala lu yokk koor jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bari waane naafila ci koor nee na naafila googee ñàkk nelaw la ci am maanaam daal gëm doon taxaw julli ba nelaw loola rek la ci jële
bare waale woor itam ci weeru koor nee na kooram lam ci am mooy ak xiif rek maanaam kon loola da ko bàyyi yeneen yi nga xam ne yëpp dañ ko tere woon ci manqué bari yoo xam ne doomu aadama dina ko dem ci diineem bu weer ko dañu war a réparer boppam war a jéem a tàggoog yooyee doon ay manqué bu dee yu mu doon def koo def la bu tàggoog moom bu dee yu waroon a def sàggan ci itam jëm ca bu baax ba nga xam ne koor gi dana nekk ak sellal ak laabal ci moom sëkk ba bu ci génnee mel na kuy doog a dugg ci lislaam dëgër lool ci moom loolu kat suñu borom tabaraka wa taala digle ko kutiba alaykum siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum ndax lan la'allakum tattaqun ndax ngeen ragal yàlla mbokki jullit yi li ñuy aajoo ci mën a yéwénalaat suñu bopp ba mën a amal li tax suñu borom tabaraka wa taala yoonal koor ñaari ba ci jëkk mooy ak bët sëkk bul nekkoon dama amul pexe rek man daal xam amuñu lu ñuy def di ñëw ci na rek ko ñenn ñi wax nga xam ne buñ sañoon moom du ñëw dañoo ñàkk pexe ba dajeeg moom déedéet ci amuk dogu am ci pas borom bi ne wa iza asamta tawakkal ala Allah ñaareel ba itam tàmmoon yëpp ay aada ay yëg nelaw nga daan lekk nga daan waxtaan yooyu yëpp nga jëm ko soppi rawatina nag gën a mën a yàqal nit aw yoonam mooy àndandoo yoo xam ne ñoom jubuñu ko amoon ay àndandoo yoo xam ne ñooy dal diine lañ waaye xëy na liggéey boole na leen àndandoo boole na leen nit yoo xam ne li mën a mel léeg-léeg doo mën a tàggu ñoom ndax da ngay bokk liggéey wala dajeeg ñoom waaye bu koor ñëwee nag ñooñu moom da nga sore ak ñoom boo soriwul te jëmmi nga sore la nga daan ànd ak ay wax ak i def lépp na nga ko sori ñooñu la ñuy taaw turuq maanaam dañuy dogale aw yoon wi nga jaaru ci yàlla ñooñu nga xam ne ñoom seen yoru leen ñooñu dañuy dogale ba doo mën a dem birum ñaareel mi nit ki waajal boppam nag ci yéene yoo xam ne dëggu la yu ànd ak dogu waajal koor nekkul rek ci jënd li ñuy war a soxla ci ko aw jëm hakay loolu ko man na ko waajal ci loolu te nag bu loola it mu def ko jaamu yàlla ndax Saad ibn Abi Waqqaas nee na Nabi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko amul benn dépense booy dépense boo xam ne ngir yàlla def ko lu dañ la ca fay ba ci sax nee na bi ngay def sa soxna wala say doom nga leen di fay lekk dépense kër loolee borom taala dina ci yàlla kon jullit lu muy def rek na ci yéene ak jaamu yàlla na ci yéene topp ndigal suñu borom taala waaye waajtaay wi gën a war nag mooy waajtaay ngëm sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban ku woo weer ko te ngëm yàlla moo ko taxawoo sakku tuyaaba moo ko taxawoo xufira lahu ma taqaddama min zanbi waaye koor buñ ko def rek aada buñ ko def rek toppandoo waaye ànd ak yéene sàmmonteeg farata yi julli farata yi ci biir koor koo daan sàggane julli na tàggatuwaat ci biir koor ba bu génnee ci koor mën a matal waxtu julli yi tey julli ci mbooloo gannaaw yaa ngi daan naafila ji kon bu koor gi jàllee foo dégg nodd na nga dem ci jàkka ji julli ndax kat jullit farata moo gën a fetaliku moo gën a war ci jullit naafila gannaaw yaa ngi ko daan def na sax boo ko defoon sa koor du mat donte loola toog koor waaye lañ tàggat ngir nga tàmm jàkka ba di ca dem te itam nga sàmmoonteeg itam jàkka ya nga bay fekk di takbiratul ihram maanaam bañuy li tàmbali gëm muy nga fa fekk waaye jullit goo xam ne da ngay dabe loolu nit ki war na ko dikol boppam sàmmoonteeg itam taxawaay yi def ci ramadan yi naafile yi amuk dogu ci bañ ci sàggan ci genn guddi bañ caa tardé dara waaye amuk dogu itam sarxe ci la mu am lu mu néew ci sarxe dogu lool ci bari ay saraxam sax lim daal ci weeru koor ñëw roye ko sallallahu alayhi wa sallam bi jamono bu ne daan joxe waaye rawatina nag weeru koor masa ñëw bokk na ci li war a sàmmonteel ci weeru koor itam fexe ba yoon mi am ci koor dara du ko wàññi tali xam nu xay si rahimahullah masa woo day tëj dugg biir këram julli rek moo tax a génn ndax nee na bu dajee di wax lu war ta wax ñu koy dugal ci jëw
wala ñu ñugal ci wax yoonu nekkut nee na loolee dafay wàññi kooram boobaa moo tax mu bañ a jaxasoo nit ñi may moom ma daan wax ne li gën a yomb ci koor mooy bàyyi nee na loolu gën a yomb ci koor Mujaahid rahimahullah nee na daari melokaan ku sàmmonteeg moom sa koor dana mucc nee na mooy jëw ak wax lu dëgg loolu nag nit ñi ñoo la ko yóbbu ndax kenn mënta toog te li jëw di nekkul ci biir nit kuy wax lu dëgg ñi ngay waxal moo tax kon koor loo ci gën a mën a wéet rek ca la gën ndax boo wéetee gis koo waxal bay jëw doo gis koy waxal bay wax lu dul dëgg jëlee nañ ci radiyallahu an mu ne koor jëw daf koy bët bu doon mbalaan la ab tiise la nee na soo jëwee bën mu ne bën la koy defaraat ko mooy jéggulu suñu borom tabaaraka wa taala mu ne kon nag waaye nag balaan la ci balaan mu daa moo gën lu daax ay taax moom xam ngeen ba nekkatu fa waaye du rafet kon nag mooy baax a baax muy jëw ak wax dëgg ak du lu sa yoon nekk ak di wax koor lépp seer war ngaa fexe ba lépp nekk ak jaamu yàlla ndax kat koy woor bu nekk xamoo ba xam mooy kooram det ñu tëdd ca bàmmeel mënoon a jël si wooraat xanti woon nañu lool yow nag dese di dund loolu bare fi toog mi ngi nekk ci marché bi marchandise ngay jënd te boo wàccee marché bi mu benn yoon nga fii ñëw waaye jógee war nga loo jënd gaawal ci soxla dem adduna marché bi fi mu nekk ña ca kër ya moom mën jënd dara dañ leen di yóbbante mooy ñaaral yow yaay yónnee leen ko ñaanal leen jéggal ñaanal leen desale waaye yow na yaa ngi ci marché bi lu neex mën ko jënd ci tuyaab loolu soo mën ko jënd ci lu baax waaye marché bi lu baax waaye lu bonit mi ngi fi ñii lu baax la nit ñi safaan la ñuy jënd lu ci waay jënd nga yóbbaale sa kër te boo ko yóbbaalee nag fay nekke te itam mën a delluwaat leneen ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala fekke loolu koor gi defal lu tawfiq mën ko woor koor gi dëppoo ni moom ko digale mën a taxaw guddee suñ ko defee mu nangul nu ko jéggal nu suñu bakkaar te yërëm nu wa xayru rahimin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain